ta'wil boobu ngay waxe naan yenn yi dañ koy ta'wil cheikh bi bokkul woon ci ulama as-salafu salih de ku ci daan ta'wil loolu amul woon as-salafu salih daawuñ ta'wil dañ daan isbat sifa bi kama wasafahu Allah biha nafsah min ghayri ta'wilin wala ta'tilin wala tashbihin ila akhirih wala tamthilin comme ni ko xamé mais di ta'wil mom lolu gisuma ko benen bi ci top moy tashbih bobu ngay wax lolu dafa melni ci ash'ari yi la ëppé tashbih xam nga lu tax ci la ëppé dafa am ben qaida bu ñuy joxe dañ naan kullu mu'attilin rek mushabbih ndax ash'ari li ñuy jëk def moy dañuy gis ne nangam buñ ko saxalaalee yàlla kon dañ naan yàlla daan roog mbindeef kon comme dañuy bañ mënu roog mbindeef rek kon melokaan bi saxul ci moom wala boog ñu taawil ko kon ñoom dañ naan ñoom ñooy tashbih ñoom ñooy tashbih bu pare doog a ta'til nga xam ne ñaari melokaan yooyu dañ koy boole cheikh bi da ngaa war di bàyyi xel lenn wala dañoo war di bàyyi xel lenn bopp muy sunu borom tabaraka wa taala ni nga xamee ni noonu lañ ñàkk a xamee jëmmam nan la mel maanaam nan la mel niñ ko ñàkkee xam ay sifa tamit noonu lañ mel loolu tax dañuy joxe benn qaada ñu ne al qawlu fi sifati kal qawli fi dhati melokaani yàlla yi yaa ngi ci war a waxee na ngay waxee ca sifaat ya maanaam ni nga xamee ne jëmm yàlla ji xamoo nu mel melokaanam it noonu nga ñàkkee xam nu mel loolu daal bëggoon naa ñu bàyyi ko xel bu baax parce que bu fekkente ne exemple dañ ni yàlla day dafa saxalal boppam ab loxo ñu ne yàlla nee na dafa am loxo par exemple ulama salaf ñoom dañ naan am na loxo wante nag laysa kamithlihi shay'un loxom boobu bokkut ak loxo bi nga xam ne moom la mindeef yi am comme ñu nag xar yeeg bëy yeeg yeneen yi loolu faaw ñu bàyyi ko xel lu mel noonu mais bu fekkente ne dañ ni yàlla nee na dafa am loxo nga ni déedéet buñ ko saxalee loxo day nduróog mindeef kon déedéet sifa bi saxut daal koy taawil yóbbu ko feneen problème bu bëri day am dégg nga beneen bi ci topp mooy yéen dafa mel ni daa am wala boog ash'ari yi boog laa bëgg a wax dafa mel ni dañuy am lu ñuy daw fartaab bi ca muy lan pourtant dañ naan ñoom lépp loo xam ne day nduróog yàlla rek dañ koy taawil waa sëñ bi mindeef est-ce que du dégg mindeef comme ñun est-ce que duñ dégg léegi lu tax ash'ari la saxalal yàlla dégg wala dégg googu dafa am leneen lu muy tekki mindeef yi comme ñun est-ce que duñ gis melokaan boobu ash'ari saxalal nañ ko yàlla te ñun dañ koy def melokaan boobu lu ñuy def ak ñoom dama yaakaaru ne nag ni ngeen def wala ash'ari ni ñu def melokaan yooyu ñu saxal te muy ñaar fukk ñenn ñi sax naan juróom-ñaar ñenn ñi naan juróom-ñaar ni ñu def melokaan yooyu nga xam ne dañ ko saxalal yàlla te yépp buñ xoolee mi ngi ci mindeef yi noonu lañu waroon a saxalee yeneen melokaan yi yàlla bu defee wax ji feranko laa yow sëñ bi de yow li ma la njëkk a wax sax mooy melokaan wu yàlla saxalalul boppam nga saxalal ko nga ne loolu du toj si kon sëñ bi yow samay wax moom est-ce que man ak yow dinañu mën a parce que itam affaire bi dañ koy teg ci xam-xam akum xel daal nit ku saxalal yàlla melowum saxalalul boppam nga ne loolu du toj si melo woo xamante ni da koy jox ay cër wala da koy jox jëm nga ne loolu du toj si so ay séré way loolu taju sim la mënoo ko wet léegi nag Ibnu Taymiyya ci boppam moo wax ne ci Majmu' Fatawa nee na iza tabayyana hada téemu téere bi sax waaye dina la ko indi faqad haddasa al ulamaa'u al mardiyun wa awliyaa'uhu al maqbulun anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yajlisuhu rabbuhu ala al arshi ma'ahu yonent bi ki nga xam ne mooy Ibnu Taymiyya nee na wali yàlla yi ñu nangul ak borom xam-xam yi ñu gërëm ñoo wax ne yàlla dana toog ci aras jël Muhammad teg ko ci wetam lii moo ko bind ci moo ko wax ci Majmu' Fatawa dinaa la indi léegi texte bi léegi nee nga salaf daawuñ taawil
xaaral ma ñëw léegi wàcc asamaan sa kaw nga xam waaw neel tekk rek ma ñëw xaaru ma ñëw bul buuse waaw sëriñ bi foofu Tabari wa samaa banaynaaha bi aydin daf ko taawile bi quwwatin tafsiru Tabari boo demee kooku nga xamante ki nga xam ne mooy Ibnu Abbas wa samaa banaynaaha bi aydin jooju daf ko taawile bi quwwatin as-Salafi waaw wa samaa banaynaaha bi aydin daf ko taawile bi quwwatin waaw kooku Qataada la mufassir wa samaa banaynaaha bi aydin daf ko taawile bi quwwatin ku ñu wax Mansuur itam ba tey ci salaf la bokk Ibnu Jarir andi na ko wa samaa banaynaaha daf ko taawile bi quwwatin wallahi wa barakaatu cheikh bi yow xorom nga de asamaan est-ce que man waaye day photo bii ma teg sama loxo de muy was sama banaynaaha aydin sëñ bi aydin bi quwwa biñ ko taawile loolu biñ ko firee loolu taawil di sëñ bi aydin loolu la firi sëñ bi du loolu taawil de bàyyil xel bi aydin bàyyil xel ni firiwul loxo fii dégg nga firi mooy bi quwwa bàyyil xel bu baax a baax nag firiwu fi loxo de dégg nga loolu du taawil andil beneen gaaw xoola nag banaynaaha moo xam rafa'naaha wala xalaqnaaha loo ko mën di taawile rek maanaam loo ko mën di firee rek jëfi sunu borom tabaaraka wa taala la waaw sunu borom tabaaraka wa taala bu dee yëkkati moom moo ko yëkkati bu dee bind moo ko bind ba pare daal di wax ne bi aydin as-salafu saalih daal di ñëw daal ne bi quwwatin sëriñ bi déedéet waxoo fi dara de man damaa naqaree débat de waxoo fi dara dafa yomb trop te des na yu bare bi quwwa lan moo tax yàlla ne bi aydin ñu ne bi quwwa te boo ko firee xalaqnaaha wala rafa'naaha lu mu ci mën di doon day dellu suñu borom teg ci nag bi aydin ñoom ñu ñëw ne bi quwwa nga naan ma du taawil lu ko tey nekk taawil xanaa xamoo luy maanaa taawil dugg nga ci kaso boobu buntu de man moom de su débat man noonu de doo bëlëfal noonu de wax ma lan moo tax yàlla ne bi aydin ñoom ñu ne bi quwwa na leer bala ñoo jàll parce que des na yeneen bala ñoo jàll nag faaw leneen leer waaw sëñ bi bu fekkente ne bi aydin moom dañ koo bëgg a jàppee noonu nu ko yàlla waxee di sax inna saxarnal jibaala maahu yusabbihna déedéet bëgguma wax loolu de wadkuru abdana daawuda zal aydi boobu laa bëgg a wax zal aydi boobu lu muy firi est-ce que zal loxo lay firi foofu dama laa bëgg a xamal ne bii firi ayd bi nga xam ne mooy firi loxo jamoo bi aydi lay doon day am yaa dégg nga bii kàttan lay firi bàyyi ko xel bu baax a baax maa ngi lay dagaan bu fekkente ne mën naa nekk daawuda zal aydi boobu inna saxarnal jibaala ma déedéet wadkur abdana daawuda zal aydi boobu de laa bëgg nga firil ma lan la ndax loxo lay firi foofu wala déet ñaare bi itam sëriñ bi bañ a daanu itam bu mu la tax a wax loo xamut aydin dana firi maanaam boo demee ci mujam yi danañu wax ne aydin danañ ko wax ba pare jublu ci maanaam mooy jàmm daal buñ ne yadd mooy benn loxo waaye buñ ne aydin nee nañ mooy jàmmu yadd loolu boo demee ci mujam yi nga xamante ne ay dictionnaire lañ wax dëgg yàlla tabaarkàlla ma nga fa kon moom wax ma leneen sëñ bi daa ko toog sa wet di la supporté de moo tax nga naan ma dama naqaree la débat waaw sëñ bi yooyu yëpp jërëjëf wax daanaka nañ dugg ci mawdoo bi rek dama naqaree débat ak dama neex a débat moom sëñ bi Mbàkke Balla loolu moom daanaka jërul wax almuhim daal mooy bi aydin daal kenn mënu ko gisoo kenn ku ko firi wut loxo daal ci gàttal dégg nga bi quwwatin lay firi bi quwwatin bàyyil xel loolu ma la wax bu baax a baax daal dégg nga. dimbali ma na xoolal il faut nga xam ne man damaa naqareel débat parce que man bu ma duggee ak yow ci ruq faaw ruq ba leer bu ma indil daawuda bu ma indil dara wassamaa banaynaaha bi aydin gi nekk ci az-zaariyaat laa lay wax ne lu tax yàlla ne bi aydin ñoom ñu ne bi quwwa il faut nga indi ci loolu leer bu ma indil beneen aaya parce que bii moo ma ñor bii moo ma yitteel moo sabab waxtaan wi lan moo tax yàlla ne bi aydin ñu ne bi quwwa
yaa ngi doon jéem a indi ay subha di wane ne maanaam bi ay din firiwul loxo ngir bëgg a daw déedéet demal ci moojam yi nee nañ bi ay din danañ ko wax ba pare jublu ci ay loxo yu bari parce que nee nañ ay din buñ ko waxee danañ ci jublu jàmmu yadd kon foofu moom bu ruq booy rawee seetil feneen dimbali ma na xoolal il faut nga xam ne man dama naqareel de wax parce que man bu ma duggee yow ci ruq faaw ruq ba leer bàyyil xel nag ne ta'wil lahu maanin de dégg nga ta'wil bi maanaa tafsir ak yeneen yi nga xam allahu akbar sëñ bi xamal ta'wil mooy lan ba pare dégg nga yàlla nga bañ a dugg ci daawuda bii laa wax wasamaa banaynaaha bi aydin ñoom ñu ne bi quwa limaza ne kenn dafee toog de yàlla xam na ne kenn toogu fi xanaa kenn ku mu fekkewu ko daal ko lu yàlla mi nga xamante ne moom lu ma def mi ngi may dégg waaye kenn toogu fi waaye jërëjëf lan moo tax bi aydin ñu ñëw ne bi quwa loolu laa lay wax li nga wax dafa maa neex de bu ma dëggee ci ruq day leer man mi loolu laa bëgg de mu leer naññi bu ko defee subha boobu nekk ci indakum daal di dañ sëñ bi xam nga dañuy saxal maanaam sifatul yad lillah léegi nag doo jël baatu bi aydin kese bële kese léegi est-ce que ayd du firi waat kattan ndax du firi loolu ayd ndax du firi kattan laa wax loolu laa bëgg ñu xam ko ba pare bu fekkente ne da nga ni ma waaw kon bu fekkente ne bële mën naa firi kattan rek bële mën naa firi kattan sëñ bi li ma wax leer na de sëriñ bi yow nag moo tax sëñ bi li ma leen di labiré mooy su dee bu ne da ngeen koy mën a dugg parce que maanaam ñi nga xam ne yeewoowuñ ci affaire yi mën ngeen leen ci nax ci yu mel nii mais man moom mënee suma ci nax parce que boo ñëwee faaw da ngay wax lu leer wala duma la bàyyi yàlla nee na bi ay din nga ne bi quwa lu tax nga ne bi quwa foo ko teg ak sa qaayida bi nga waxoon ne lu yàlla waxal boppam noonu lañ koy bàyyi pourquoi nga naan bi quwa fi nga doon laqati naa ko te mooy da nga ne loxa bi ay din ci loxo quwa lay firi waaye du firi loxo man ne la boo demee ci mujam yi da nga ci gis bi ay din di firi bi loxo yu bari waaw kon bu ne moom mu ko aram nangu ko man nag firiwu ma ko loxo waaye dama ne lan moo tax gàttal gi mooy lu tax yàlla ne bi ay din ñu ne bi quwa yéen ne ngeen lu yàlla waxal boppam noonu ngeen koy bàyyi lépp wax dëgg yàlla laajuma la ko li may lay laaj mooy ginnaaw yéen da ngeen ne lu yàlla waxal boppam noonu ngeen koy bàyyi lu tax yàlla ne bi ay din ba pare ngeen ne bi quwa léegi sax dootuma demate ci Ibnu Abbas ginnaaw yow nee nga bi ay din bi quwa lay tekki lu tax yàlla ne bi ay din nga ne bi quwa bàyyil reetaan yi reetaanuñ de suñu dëgg lañ nekk tey dafa war a leer reetaan yeeg wër loo beeg loolu lépp du ko jar da ngay wax lu leer waaw Abdul Wahid laa la tudd laa la tuddee xam nga gars yi moo xamul seen tur moom bu ma leen bëggee enregistré damay def Abdul nangam rek yow nag da ngaa tombeel Abdul Wahid laa la tuddee Abdul Wahid ginnaaw xamoo sa tur dama bëgg nga wax ma lan moo tax yàlla ne bi wasamaa banaynaaha bi aydin nga ñëw ne bi quwa lu tax nga ne bi aydin lu tax bàyyiwoo ko ci zahir bi wax ma lu leer bala ngaa dem dama la bàyyi de saa boo demee nag ma jàpp ne da ngaa daw ndax du firi kàttan parce que yéen sañu leen ko dañ xoola nit ki bu tegee ab qaayida dafa koy respecté boo tegee sab qaayida daal di wax ne lépp lu yàlla melal boppam wala mu wax ko ci alxuraanam ji dama koy bàyyi noonu alxuraan amul majaas kenn waru koo ta'wil pourquoi yàlla nan bi ay din ngan bi quwa xam nga am mën a jiitam boo ko xottee da nga koy ñeme su ko defee su fekkee ne yàlla dogal na dem nga ba xam ne manhaj bi doyatu la nga déclaré ne manhaj bi doyatuma mais amoo droit teg sa manhaj daal di teg sa qaayida daal di wax ne lu yàlla melal boppam wala mu waxal ko boppam noonu laa koy bàyyi ba pare yow nga wëlbatiku bëgg a wane ne bi ay din bi quwa lay teg loolu foo ko teg tawil nga yéen naa la leer nag ginnaaw yow firee nga ko bi quwa te ma dégg bis nekki tey li fekk indi looma lu tax nga ne bi quwa ci ñi nga xamante ne dañuy taawil lañu yow kon léegi ab ashari yi nga waaw parce que taawil nga li nga xamante ne moom la ashari yi def mu nga def lan moo tax yàlla ne bi ay din nga ne bi quwa bi ay din mën naa firi bi quwa parce que même bu ko dee firi yéen da ngeen ko sañut yéen da ngeen a wax ne lépp lu yàlla wax rek ci zahir ba la ñuy jàpp daal
kon kay yéen amu leen droit naan bi quwwa amu leen droit di wax bi lenn pourquoi ngeen di bi quwwa yàlla ne bi ay din ngeen di bi quwwa lan mooy seen dalil ci ne bi quwwa la waxuma la ne mën na koo teg parce que bu doon loolu kon du ngeen ñu ŋàññi parce que ñun loo ngeen gis ñu teewil ko rek baat bañ ko jox loxo nangu na ko ci béréb boobu waaye yéen da ngeen ne amu leen droit sarfu lafzan zahiri lépp lu yàlla wax rek ci zahir ba noonu ngeen koy bàyyi loolu laa leen wax ne leen fu ngeen ko teg lan moo tax yàlla ne ginnaaw yàlla nee na bi ay din lu tee ngeen ne bi ay din yem ca pourquoi ngeen naan bi quwwa yàlla ne bi ay din ngeen ne bi quwwa ku baax daw nga de yow bi quwwa rek ci nga daanoo di bi quwwa te des na yu bëree bëri nag moo tax sëñ bi en tout cas daal nañ moytu dëgg la am na ci yoo xam ne boo bi nga doonee gone buñ la ko jàngalee wala boog nga yàgg ca da ngay mujj daal pour soppi ko dana jafe waaye daal bàyyi leen xel ne salafu saalix dañ daan taawil te bu fekkee ne yaa ngi bëgg saxal lu saxut maanaam ci yu mel ni ngay dëkk waaw saa boo séq ak nit rek mu yan la ba ca kaw dóor la ci suuf dégg nga kon bi quwwa rek ci lañ toll te des na yu bari ba pare nga ñaan li mujj nga ñaan li da ngaa daw ndax yaa ngi ni boobu ba léegi maa ngi lay vocal te tontu ko kon ñu xam ne kon tey jii moom wax dëgg yàlla daanu nga wasalaamaaleykum. sëñ bi nañ def ndànk rek xam nga taawil mooy lan bu fekkente ne taawil bi nga bëgg a wax mooy sorfu lafzi an al maana al mutabadir ila gayrihi li dalilin li maana al marjuh li dalilin bu fekkente ne boobu la bi quwwa bii moom ñu firee bi ay din loolu sëñ bi du taawil dégg nga ndax bi ay din ci boppam day firi al quwwa bi ay din day firi al quwwa nekkul ni taawil la parce que taawil mooy baat bi da daawul firi lii dégg nga jël ko firee ko leneen loo xam ne nii bokk rek lim daan firi ngir ne dañ cee am dalil loolu mooy taawil bi nga bëgg a wax yow donte taawil dina firi tafsir dina firi leneen comme ni nga ko xamee wante bi ay din fii mënoo ko wee firee loxo buñ ne firiwul loxo it tekkiwul ne loolu taawil la sëñ bi li ma wax leer na de li ma wax leer na parce que bu fekkente ne bi ay din benn maanaa kese la muy loxo looloo tax bu fekkente ne loolu kese moo am lan moo tax yàlla ne nuñ ko waxee ko xam naa daa wër dal ay di dama firiwut loxo fii kattan lay firi dégg kattan lay firi buñ ne kattan lay firi nag loolu du tawil bu doon tawil mooy baat bi lii rek lañ ko xamee lii lay firi nga jël ko soppi ko firee ko leneen loolu mooy tawil mais baat bi ci boppam lii lay firi baat bi lii lay firi wala boog bu fekkente ne wala boog mën naa laa bañ wax ne firiwut lii kese mais lii bokk na ci am pirim li ma wax leer na sëñ bi maa ngi jéggalu bu baax ma xool yeneen dama ko bëgg a def ndànk-ndànk loo de yaa ngi naan ma dem xoolaat ko wala li maajim yi li ma wax man xam naa ko bu baax a baax de laa daaya may rujuu ilal maraaji xam naa li ma wax bu baax a baax sax ba tey li ma la waxoon laa lay waxaat rek buñ ñëwee bi ay din firee ko quwwa bi ay din quwwa lay firi dégg nga quwwa lay firi mi ngi mel ne sëñ bi ñu firee baat bi muraadi fii dégg nga firee baat bi muraadi fii loolu du taawil sëñ bi sëñ bi fal yakun aqluka maaka waaye nga jéggal ma nag nga jéggal ma xëy na débat bee ko laaj rek nañ def ndànk rek incha allahu taala. sëriñ bi doy na waar moo wax la loo xamul ci asaayira bu fekkee ne jël nañ benn baat bu yàlla sax ñu koy taawil faaw bañ koy remplacer maanaam bañuy indi di ko taawile toujours day am maanaam ci loxa loolu kon moo ko mën a ju kii bi ñoo yem rek bu dee la koy kon asaayira taawiluñ wax ma leen ne suñu Cheikh Omar garaawul tur bi moom yomb naa xam tur bi moom Bachir Diop la rek waaw Bachir Diop la rek dégg nga mën nga koo jël wante fi nga bëgg a bës mbir mi def ko débat bi du loolu de dama laa bëgg a xamal ne jërul ma koy waxaat sax ndax li ma koy wax bëri na daanaka son yi jàll yëpp loolu laay wax. alhamdulillahi rabbil alamin li nga mujj a wax daal leer na lépp lii bokk na ci lim piré yéen bu ngeen teeloon a def nii du ngeen am ak benn problème achaari pourtant achaari dañuy ñëw ci benn baat
ñu xam ne zahir ba moom en tout cas yellu ci sunu borom ñu xool maanaa yi mu am ci arab ñu jël baat booba taawili ko parce que de arab la lu arab nangu na ne baat bi lu arab ya nangu ne baat bi mënees na ko am na maanaam lii comme masalan nasiya xam nga nasiya am na maanaam tark bu ko defee ñu firee ko nasula fa nasiyam ñu daal koy firee li nga xamante ni fatarakahum fil azab comme ni ko Ibnu Abbas defee loolu mooy manhaju ash'ari di kon yéen kon ay ash'ari ngeen xanaa da ngeen doon nëbbatu kon bu fekkee ne bépp baat boo xam ne ñëw na te ngeen gis beneen baat boo xamante ni mën naa jël maanaam moom ngeen firee ko su boobaa yéen ak ash'ari yéen a yem képp parce que loolu la ash'ari yi def. waaw sëñ bi teg nga bañ a def ab ash'ari boog a'adallahu minhu subhanallah ma koy nekk yàlla tere ab mu'attila ak mushabbiha xalaatuma ko yàlla ma ci yàlla musal. indil naa la li Mu'jam bi wax noo ci xoolee noo ci nee na ay din mooy jamu yadd léegi loolu loo ci xam loo ciy tontu. cheikh bi beneen Mu'jam a ngi noonu buy wane ni al aydu bil ak wal aadu bil maddi al quwwa dégg nga al aydu day firi quwwa bàyyi ko xel bu baax a baax baat mën naa am aksar min maanan faaw nga bàyyi loolu xel baat bi bu fekkente ne daa am ay maanaa yu bëree bëri nga bàyyi maanaa yooyu yëpp wala mu am benn maanaa nga bàyyi maanaa boobu de dem utiliser ko ci leneen loolu mooy ta'wil aaya bi ba léegi ta'wil amagu fi ta'wil amagul ci aaya bi sëñ bi li ma la wax leen la ba léegi ta'wil amagul ci aaya bi bàyyil xel loolu bu baax a baax. loolu de waxuma la loolu de néewuma la ay din mënta firi bi quwwa li ma lay wax mooy lan mooy ndey ngeen ne lu yàlla wax ca zahir ba ngeen koy bàyyi ba pare bi ay din ngeen koy firee bi quwwa loolu mooy laaj bi te nag li fekk tontu boobu ko damay continuer dina la ko laaj man duma gone gu ñuy band baraj de yéen da ngeen ne lu yàlla wax noonu ngeen koy bàyyi du ngeen taawil léegi yàlla ne bi ay din ngeen ne bi quwwa fu ngeen teg ne bi quwwa la maanaam marji yi gëruma andil man d'accord naa bu yàgg ne bi quwwa dana ko firi waaye dama ne ñun manhaj boobu lañ jëfandikoo waaye dama ne lan mooy ndey ngeen ne lu yàlla wax ci kaw ngeen koy bàyyi bu nee bi ay din daal da ngeen naan bi ay din bu nee bi yadd ngeen ne bi yadd bu nee rëjj li ngeen ne bi rëjj lu tax mu ñëw ne bi ay din ngeen ne bi quwwa loolu mooy question bi. sëñ bi li nga ma ray rek man kay xam naa ne doo gone gu ñuy band baraj boo ko doonoon sax du ma la ko def band baraj du ma ko def kenn sëñ bi Mbàkke Bàlla surtout nag kilifa gu toll na yow yàlla tere ma lay def loolu wante bàyyil xel li ma la wax rek bàyyil xel li ma la wax baat boo xam ne nii dafa am maanaa muñ ko xamee wala ay maanaa yuñ ko xamee mu am ay mutaraadif masalan nga indi baat bi indi mutaraadifam firee ko taawiloo ko de taawil ko mooy maanaa yi lañ ko xamee woon wala maanaa bii lañ ko xamee woon nga jëlee ko fa firee ko leneen li dalilin loolu mooy taawil bi nga xam ne mooy maqbul mais fii ba tey taawil amagu fi asalaamaaleykum ba tey maa ngi ci wax jooju de lu yàlla wax dañ koy bàyyi ala zahirihi loolu ba tey ñi ngi ci ba tey génnaguma ci de dégg nga mu des nag al aydu mooy lan loolu la ñu war a xam mooy lan lu muy firi arab bu nee aydu lan la ci jublu ndax loxo kese la ci jublu wala am na leneen lu mu ciy jublu loolu ngay wax ba loolu faaw nga lijjanti loolu sëñ bi ba pare doo ko mën a ñëwaat mais bu fekkee ne da ngaa bëgg a wax ne aydu loxo kese lay firi problème day am déedéet léegi loxo mooy lan sëñ bi loxo mooy lan taarifal ma loxo mooy lan. wal ne kon yow xàmmeewoo taawil ak taarif baat bu ñu xamee ay maanaa nga bàyyi maanaa yañ ko mën a xamee yépp indee ko leneen loolu du taawil taarif la waaye li feek maanaa baat ba nga indi di ko taawile di ko firee luxal arabiya nangu na ko ci wàllu googu su boobaa taawil lay tudd waaye soo jëlee baat firee ko loo xamante ne amul menn maanaam muñ ko mën a firee su boobaa dañ naan taxrif nga def yuharrifuuna al kalima am mawaadi'ihi ok déedéet bu ma firil ayd lu yàlla wax yow nee nga lu yàlla wax nan nga koy bàyyi lu tax mu ne bi aydin nga ne bi quwwa yaa ngi def contradiction sa bopp di yàlla lu mu wax bi quwwa la wax wala bi aydin man de kaamil yi ma yor yëpp bi quwwa bi aydin moo ci nekk waaw lan moo tax yàlla ne bi aydin nga ne bi quwwa te yow da ngaa déclaré woon ne lu yàlla wax nan nga koy bàyyi sëñ bi xanaa yow da nga réeragut
subhanallah cheikh bi yow xanaa Mbàkke Balla seetloo li nga wax baat bu fekkente ne dañ koo xamee woon ay maanaa nga bàyyi maanaaya yóbbu ko ci leneen loolu mooy taarif. allahu akbar sëñ bi foofu moom xoolaatal li nga wax bu baax a baax du ma ne la da ngaa juum de waaye xoolaatal li nga wax bu baax laa lay wax loolu mooy taawil di sëñ bi loolu mooy taawil loolu du taarif de définir baat ak taawil ko bokkuñu de ah sëñ bi loolu moom ànduma ci ak yow moom dëgg nag. xëy na nag njuumte la rek xëy na njuumte la sabxul lisaan day am loolu laa ko teg moom loolu laa ko teg wante nga ni baat bu amee benn maana wala mu am ay maana nga jëlee ko ca maana yooyu yóbbu ko ci leneen loo xam ne nii xamewuñ ko loolu mooy taarif. allah cheikh bi déedéet loolu moom loolu moom mooy tawil moom dégg nga loolu mooy tawil. assalaamu waxuma la ay din loxol kese lay firi de mën naa firi lu bari waaye dama ne yéen même bu doon firi junniy firi amu leen droit génne ko ci ay din gi parce que da ngeen a déclaré woon ne lu yàlla waxal boppam noonu lañ koy bàyyi léegi nag nee na bi ay din yéen ne leen bi ay din pourquoi ngeen naan bi xuwa man d'accord naa ne mën naa firi mën naa am ay maanaa yu bari bari lu mel ni istawa fi ne ay maanaa yu bari bari la am waaye yéen suñu leen ko génne ci maanaam yi mu doon parce que yéen da ngeen a déclaré woon ne seen qaayida bi mooy lu yàlla wax noonu ngeen koy bàyyi ku mel ne Ibnu Taymiyya dem sax ba far wax ne majaas amul ci alxuraan yéen ku ne sañee tawil ba mu des yéen parce que yéen du ngeen tawil waaw mashabu isbaat da ngeen di isbaat lu yàlla saxalal boppam na ngeen ko saxalal seen bopp bu leen ma waxi tey amu leen dara ba amu leen sañ-sañu génne baat ca na ko yàlla wax yàlla nee na bi ay di ngeen bi ay di yàlla ne yadullahi fawqa aydi nee leen yadullahi fawqa aydi pourquoi ngeen naan bi xuwa pourquoi yàlla ne as-samaa banaynaaha bi aydin ngeen naan bi xuwa pourquoi amu leen droit su fekkoon ne d'accord ngeen ne mën ngeen a sarfu lafz an zahiri yi di tawil su boobaa du ngeen am bi problème waaye ginneen da ngeen a déclaré ne yéen sarfu lafz an zahiri yi du ngeen ko def lu yàlla wax noonu ngeen koy bàyyil boppam kon la muy tekki mooy bu ngeen ne bi aydin bi ay bi xuwa la muy tekki mooy yéen da ngeen a weddi seen bopp te yaakaar naa nag fii laa yemale waxtaan parce que wax dëgg yàlla day na waar bi ko wax moo ne des na yeneen de waaye daal wax dëgg yàlla daal gëstuwaat leen téere yi bu baax a baax ngir ngeen xam pas-pasu salafu saalih xam nañ doon dem moytu leen téere yi muxtasaraat yi ak téere yi nga xamante ne dañ ko gàttal wala ñu seggat ko nangam parce que yu ci bare boo ko bëggee xam da ngay dem ci téere yu rëy ya téere yu mag ya nga xamante ni téere bu ndaw buñ bind fa lañ ko jëlee ci ngeen dem mais bu ngeen toppee ci téere yi leen seen sëriñ si di muxtasaral lu bare bari lu ngeen war a xam da ngeen ko xam kon la muy tekki mooy indi woo benn firnde ci biquwa bi ay din lan moo tax nga ne ko biquwa parce que yow da ngaa déclaré woon ne yow lu yàlla wax ca zahir ba nga koy bàyyi yàlla ne bi ay din nga ne biquwa kon la muy def la muy tekki mooy def nga contradiction weddi nga sa bopp wasalaamaaleykum wa rahmatullah bu dee loolu ngay wax dama ne la li ma la bëgg a wax mooy masalan dama lay jox rek yat wala istawa léegi istawa dafa amee maanaa yu bare bari ci lughal arabiyya c'est-à-dire dafa am baat yuñ ko mën a weccee daal laa la bëgg a wax léegi baat yu mu ci mën di doon nag mën na koo jël léegi nag su boobaa bu ko jëlee dañ naan lii tawil amma nag boo indee baat fas koo yéenee firé istawa te luxal arabiya amul baat booba nga indi mësu koo xam ci ñu koy firé istawa su boobaa lañ naan la li nga def taxrif la tawil mooy boo indee baat boo xamante ni bokk na ci baat yi nga xam ne istawa dana ko tekki waaw comme ni nga xamee ne rek nasiya am na maanaam tark nga jël tark indi su boobaa dañ naan taxrifoo da nga tawil amma boo jëlee baatu nasiya fas ko yéene firé beneen baat te baat booba luxal arabiyya mësta jël baat booba di ko firé baatu nasiya su boobaa dañuy jàpp ne yow da ngaa taxrif jërëjëf